Benzema dal dinay dugg ba faaw ci Panthéo stade yene kay xamal mako record ne ko Sadio Mané day dal dinay dugg ba faaw mom ci tarixu football ci aduna weur nga kepp ak ci denduk Afrique Tribune Sport dal di may xamal ne mom Sadio Mané day ñaar fukat ak juroom ñaar gannaaw Georges Weah dal dinay nek africain bi nga xamne mo ci top ci sagal Afrique ci aduna weur nga kepp ci walu football yene kay bi dal di may xamal ne mom Sadio Mané day moy ñaarelu place ci ballon d'or ci aduna weur nga kepp waye nak ñu jébal ko prix Socrate Vox Populi ne ma jappalé gi mi jappalé askan wi dé tax aye gogi nga xamni mo ñëk nak ci walu ballon d'or ñu dal di koy jébal Sadio Mané ci Tribune Sport né man dal mbékté lay am sa bu may jappalé askan wi ngir ñu dal di jëm kanam mëna dundu go xamné mo gëna ñong bës bi le jour dal di may xamal né Sadio Mané day moy ballon d'or ci xol yi dara du ko dindi kayndé ga nga ci podium ba ñaar fikat ak juroom ñaar gannaaw Georges Weah l'observateur nan kon Sadio so crazy Sadio Socrate doomu bambalé gi day bëggal sénégalais yépp waye sénégalais yépp délo ko mbékté gi ci ñaan ñaarelu place la bo xamni duggu na ci tarikh ba faaw mom Sadio Mané Madi Touré Elhadji Ossoynou Diouf Ferdinand Koly diko féliciter Tribune Sport dal di may xamal né mom président Macky Sall néna Sénégal ci bopam dafa am mbékté yek bopam ci am gi mu am joueur bu melni Sadio Mané dib légende Maître Augustin Senghor né ko mo né dara jéxagul dé président Sadio doragul sax danaka Vox Populi dal di may xamal né ministre Yankoba Diatara day ma ngay téx may ré xamlé li nak Sadio Mané dal di nay sagal Sénégal way sport Afrique Sadio nan la ma gënal dal mom modi ñu nekk favori ci mondial ba ñu jëm Tribune Sport nan len kuy sénégalais jogal match ndax Sadio Mané sagal nañu yene kay ibdé média bi dama dikkel dal dina sarax ci langue président Macky Sall mom eutum gi ci bopam ma ngay bëkh bëkhi président jafé jafé nak melni lu wër ndomb kor Mariam Fay Sall tribune néma ba ñëk mom modi xar ñaar ba nga xamni partem bang koy waaj ak fipp yo xamni mar day tali yene kay ibdé média bi dama gannaaw Mimi Touré mom Abdoulaye Diouf Sarr day ma nga ci yoonu fipp ga Abdoulaye Diouf Sarr né pirip la xaar ligne bu xonk dal tracel nako président Macky Sall bëss bu fa tégué tankam dañuma dégg ak mom ndax damay dem ak sama ceugal guuy wuti sama yefu bop walfu ko dajé na ma sa ci tembe mom président Macky Sall bir kangam ci bopam lay daldi xéxal moy Mimi Touré Abdoulaye Diouf Sarr ak Maritou Niane critique yene kay daldi may xamal ni mom majorité bi ci bopam mo daldi karaté ni liket bo sané fukélu état mu daldi dal ci xéer tassar wayé nak waxtu wow ga ya nga xoj président Macky Sall ci né ko force di nga wut ñettel bi mandat tribune yene kay ne ma sa ci tembe président Macky Sall nañ ko xamal ni matéwul jarul muy boti gamb mom président Macky Sall day jëfë jëfë réew mi ngi ko daldi wër ndomb gannaaw fippu ko ci biir APR yeneene jafé jafé ngi ni ak sall ngar yi lam toro waxtu nga xamni politiciens ci bopam ñoy fop di def senuk pos askan wi nak ñi ngi dundu jafé jafé yu metti tribune ne ko ñëkkel ci émodialisé yi ci réew mi ñakum ndox tongal na leen ñakum garab yi nga xamni mom lañuy fajo waye tam ñakum prise en charge yene kay ibdé média bi dama bobu baykat yi di xaar nawet go xamni mardi tali la nara don ci ñom xamal ma yit ne ay licenciement yu doy war ma nga am digënté seno ak expresso motax syndicat yi nak ñi ngi ci yoonu fippu critique yene kay ne ma mo ne day waxtu wo président Macky Sall ay gaay ma ngi koy lijeentil ñettel bi mandat wolf ko dajé ne ko yow xaaral rek mom président Macky Sall na wax ci ñam wop cancer gi gannaaw bi nga xamé té nañu danté ak lég ñu nekk ci kudiku bër sétagul critique yene kay ne ma mané la président Macky Sall ay gaay ma ngi koy wëral ñettel bi mandat source ané la mu diggé won ci djébal basketteuse yi ay kër gannaaw ba ñu gagné Afro Basket 2015 batay tiabi ya la basketteuse yi di wër jotagun ci critique yene kay ne ma mané la président Macky Sall ay gaay ma ngi koy wëral ñettel bi mandat l'observateur ne ma bobu Air Sénégal néñu dafa perte fukk ci milliards kenn ko xamni ancien la ci kër ga daldi sakku ci lu toll ci juroom ñetti témèr ci liggéey kat ñu dakk leen critique ne ko bobu président Macky Sall ay ñoñam ñang ko duggal ci ñettel bi mandat le vrai journal daldi may xamal ne sa ci témèr day ap offensive ci bopam lañu def ñom ñinga xamni ay fukon lañ leen daldi dippé ñongi ni fas yene wutal nak président Macky Sall ñettel bi mandat yene kay bi melni Kouran Mane sikundé gina jommal na la tambali nan guerre bi sa ci témbe ngir duggal président Macky Sall ci ndëg sërëx le vrai journal dippé leen ño xamni ay pyromane lan talkatu rew waye nak ño xamni bañu ñu sax tal constitution bi ngir mëna am li ñu bëgg sa ci témbe nak seeni argument ci walu yoon fin ko tek ngir président Macky Sall am ñettel bi mandat degeerul ñu fas yene nak tabil ñaari mandat yi geej ngir président Macky Sall mi la ke le vrai journal ne ma fukon yaangi ni de ni ci bopam ño bëgg tal rew mi ko dañe daldi may xamal ne ñinga xamni nak ño doon ngagne Ismaïla Madior Fall fatte professeur Ngoudam bop lu ñuy wax wa koñ ba ndax nak fu ñu joré xéer Ismaïla Madior Fall war ko fa sané professeur Ngoudam bop ay expertise lañ yo xamné sa ci témbé nak tak nañ rip ci walu politique bi ci bopam sa ci témbé buñ ci waxul mu tal rew mi le quotidien dal di may xamal né amna tension bu reuy bo xamni mo nara am ci diwanu Ngour mom petite côte bi ci bopam dañu ko dal di encercler ay gendarme dal di def lu ni mel ndax néméku tour bu Ousmane Sonko bi l'indépendant yene kay néma néméku tour bu tous les dangers la dé té gaay nak ñangay lam lamé nan Ngour gi ci bopam dafa bëgg Ousmane Sonko
ko andik fitna banu lol nak seeni pexe muy japp ko jagat jagat te yobbu kesso vax populi daldi may xamal ne sénégalais ci bopam ño daldi jaxaso sasité mbé digënté Ousmane Sonko ak président Macky Sall soxna ja étudiante miné Ousmane Sonko day ci xolu sénégalais la nek té dafa melni nak nguur gi mo len ci gëna ba dax mom ndaw juriste mi daldi xam leni la xew ci mbour ak Ousmane Sonko té police bi daldi koy def sen rôle ndax nak ño yor maintien de l'ordre sud quotidien daldi may xamal ne je trouble le préfet ci bopam la bëgg xam ndax nak politique bi fu mu daldi yëngo ay interdiction am ak blocage les fo yene kayna ma ca malikunda goge nga xamne Ousmane Sonko ma nga fa won la makki yu dukure gëreemi daldi sargal maire ba ma gër sen ba mar day tali xamal délégation ba fa togon ne amut maire bu jaar malikunda bu man ma gër sen ndax nak lepp lu ko warlo ak keuru diine yi fofé ma nga ca les fo yene kayna ma makki yu dukure daldi tag ma gër sen ba mar day tali tribune yene kayna ma waxtu wo mom pala samba ma nga ca nak jappale kep kuy soxna gu won lor ca fan.e source a daldi may xamal ne Abdoul Li njital ARTP day sasi tembe mi ngi ci guddigu beur ci tagul yene kay bi daldi may xamal ne ay hacker ñoko xamal ni bu gennewul juroom fukki million ñu genn ay données personnelles bu ARTP mom Abdoul Li domam bu jigen daldi faatu ñu ne dieta way gaay di lam lamé ak yorinam grand place daldi may xamal ne kañu don lam lamé ab yorinam ba mu daldi dem gaay yu wey diko jori xeer mom modi njital Dakar dem dikku won grand place daldi may xamal ne dem na de waye gaay dal ñi ngi fass yene yaq bilang bu Omar Bun Khattab Silla ab campagne bo xamne tambali nañ ko nak ngir yaq nak lepp lo xamne ligeyon nako Dakar dem dik ba bi subé si nga xamne moko jënd gaaya ngi xol nuñ ci fassé touram libération yene kay xamal mani braquage ba nga xamne mo amone te jagali nga xamne faato nañ commerçant bi juroom ci ñom dal dinañ leen di japp libération yene kay ne ma dikatal ci faatu bakkan nga am te diwanu matam l'enquête ba xamle na ni xale bu jigen bi fuket ak juroom ñent dong la amone té la tax jëkër ji faat ko moy da doon ñaan ba di defari bagagem pour dem ba mu amé fuket ak juroom la duggon ci sey bi waye dal ñak rek lek borom kërëm mo taxon mu bëggon genn ci sey ba té borom kër gi ci bopam dal dinaay netali lepp li am takder yi ak lu mëna am mbokk yi nañu ñaan jamm té yendok jamm.